أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية التي أوله سلام ووسطه رحمة وآخره بركة، ألا وهي assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine mu baaxoo am vendredi bu jot fii ci Jama TV muy commencé 21h. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, sant buur bi subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee, julli ci sangub sang yi muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kum ci mën a doon ak foo mën a nekk, ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. bu nu jógee foofu ñoo ngi nuyu xalifa généraux yi ci biir réew mi, di si jiital ku mel ni Serigne Babacar Sy Mansour ci Tiwaawan, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, mboolem ay rakkam yépp nag, mboolem xadratu malikiya ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax. bu nu fa jógee di nuyu sunu maam jële, di ko ñaanal muy Sëriñ Muntaqa, yal na yàlla doolee guddal fanam. bu nu génnee foofu di dem ba fu mel ni Njaasaan, di nuyu xalifa booba moom it, di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na ko doolee jàppale ci ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu yor. waaye duñu fàtte fu mel ni Kawlax, Medina Baay ba Léona Niassène ba Cambérène, Yoff Jàmmalaay, fépp fu fi nitu yàlla nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la ñaanal yan bi nga xamee ni yanu nga ko, sunu boroom subhanahu wa taala yal na ci teg loxo. bu nu paree ñuy nuyu ku mel ni deese muy borom këru Jama TV, ñu koy wax Seydi Wuri Ba, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko ziyaara, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga ak jàmm, yal na ko yàlla defal te defal ko mbooleem ku ko yéene. di nuyu nag mbokk jullit yi nu jàkkaar lool nag, bàyyiwunu kenn, fa ci waay mën a nekk rek, donte ni mënunoo yëkkati sunu loxo jox la, waaye jox nañ la sunu loxo xol. di leen ziyaara ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi, muy ajjuma ndeysaan, nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam mus na wax ni jant bi musul génn bis bu gën ajjuma. mu ni jant bi, soleil bi musul génn, musul fenk mukk bis bu gën ajjuma. loolu li muy jàngale kon, ajjuma mooy sangu bisi. mu am lu bari nag, gis nga jullit yi di ci daje, ndeysaan, jullit yi di ci daje, moom ajjuma muy feet ci jullit yi. ñaareel bi mu am waxtu ci biir ajjuma, waxtu woo xam ni sunu boroom subhanahu wa taala du ci delloo ñaan, boo ci tàllalee sa loxo rek mu def ca.
te moom ajuma ndeysaan ñu ne lépp lu nit di def ci ajuma ginnaaw bi ay farataam jàllee julli ci yonent bi moo ci gën. ci jamono boo ko mën a defee ci place boo ko mën a defee moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ajuma am na doole. ajuma bonus la ci ñun jullit yi te àddina bi nga xam ni ñoo ngi ceet sunu boroom indi nu fi am liggéey buñ fi war a def ku nekk signé ak sa boroom contrat bu contrat bi jeexee nga dellu. àddina beet bis bu demee ba war a jeex ba sunu boroom subhanahu wa taala tukkal ko dajale jaam yépp ñu daldi taxaw ci benn place mu régler leen fay leen ñenn ñi mu dëkkal leen àjjana ñenn ñi mu dëkkal leen safara. àddina bi bis buy tukki bisu ajuma lay doon ndeysaan. kon mbokk yi ñoo ngi leen di ziyaare ci ajuma ji bu baax a baax. mawduuna al yawm sunu titre temu tey muy tahaara. tahaara mooy lan mooy laab. parce que laab mooy li nga xam ni boo ko mënul wala xamoo ko sinon defoo ko amul sa benn jaamu yàlla boo xam ne dina jàll. moo tax dafay nekk farata ci ki majeur mu xam lan mooy laab naka la ni laabee ak lan mooy laabal. bu neel laab mooy set. mbokk mi est-ce que xam nga ni bu fekkente ni setoo amul sa dara loo xam ni dina jàll. moom tahaara nag yanqasimu illa qismayni. tahaaratul maanawiya muy laab dafa séddali ko ci ñaar. benn bi maxnawiya yaani al qalb tahaaratul qalb mooy laab ci sa xol setal sa xol ci lan ngay setal sa xol ci bokkaale yàlla. bala nga ñëw ci laab ay ndox naan ndox bi mën na ko ndox bi mënu ko fa tabarakallahu da ngay jëkk a xam laabu xol parce que xol moo am solo. ndax sunu boroom subhanahu wa taala moo ne am na bis ci bis yi alal amu fa njariñ, njaboot amu fa njariñ, ñu ne ko sunu boroom subhanahu wa taala bis boobu lan moo fa am njariñ mu ne xol bu mucc ci bokkaale yàlla, xol bu mucc ci soxor, xol bu mucc ci iñaan, muy yawma laa yanfaxu maal wala banuuna illa man ata allahu bi qalbin salim. alquran la sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax. nee na yawma bis boobu nga xam ni li mu ko répété ci alquran bari na ngir lan bis bi am gu mu am solo. nga xam ni bis boobu rek boo ci muccee mooy réussir nga. moom la wax fawsul ansi mooy réussir dee dem àjjana.
boo demee ba sunu borom subhanahu wa taala ñu jox la sa livre fa amma man utiya kitaabuhu bi yaminihi kon bis boobu sunu borom am na bulletin bu mu lay jox te bulletin boobu mu lay jox lépp loo mës a def ci àddina mi ngi fi wa kullu shay'in ahsaynaahu fi kitaabin fi imaamin mubin wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin la alquran wax inna nahnu nuhyi al-mawta wa naktubu ma qaddamu asaaruhum wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin la alquran wax téere boobu mu lay jox tubaab tudde ko bulletin nga xam ni mbokk mi lépp loo xam ni mus nga ko wax sinon lépp loo xam ni mus nga ko jëf sinon lépp loo xam ni mus nga ko dépenser mi ngi ci biir téere bi bis bu la sunu boroom subhanahu wa taala joxe téere boobu nag nga gis li nekk ci biir téere bi sunu boroom subhanahu wa taala daje julli ya ak woor ya ak jàng alxuraan ya ak joxe asaka ya ak dem gi Makka ak conseil yu baax yi nga daan jox sa moroomu jullit ak dimbali gi nga daan dimbali sa moroomu jullit ci côté bu mu ci mën a doon mu jël yenn yi ci ñoom tey nga xam ni mën na am fat waxtu la woon mën na am nga lekk ñaqu jàmbur mën na am nga yàqan deru jàmbur ñoom tey yooyu mu jël ko teg ko boo demee ba lu baax li ëpp nga jéggi siraat ñu jox la sa caabi ajana bu boobaa nag am nga droit fëgg sa dënn ni yow réussir nga mu ne jannaatu tajri min tahtihaa al-anhaaru zaalika fawzul kabiir loolu mooy réussir mais jàng ba am bac du réussir dem ba tee xaalis bu bari du réussir sa xel nekkan ci tukki nga nekk ca di juga ko daanu ba tukki du réussir réussir daal mooy nga dem am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala moo tax léeg-léeg ma ni bala nga dem bay wax sa moroom ni ko man de may ki la gën na nga bàyyi ba nu dem yowmal qiyaam ci kanamu borom bi mi nu boole yilif mu réglé nu kenn par kenn nga dem ba jàll te munta jàll soo jàllee te munta jàll rek am nga droit ni ko duma sa moroom mais tant que loolu amu ko alalu àddina boo yor fii taxul nga gën ko waaru àddina boo yor fii taxul nga gën ko askan bu mu nekk te bokku leen askan taxul nga gën ko parce que sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum xabaila mu ne li taarafu maa leen bind ngeen nekk ay góor ak jigéen nekk ay xeet yoo xam ni bokku leen lu ngeen di làkk waaye nag li tax ma def loolu ngir ngeen xamante
xam ni yéen a bokk benn buur muy sunu boroom subhanahu wa taala. yéen a bokk benn yonent muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yéen a bokk benn téere bu ngeen di jàng bu ngeen di attewoo muy alquranul karim di kalaamullah di téere bi gën ci téere yi, di wax ji nga xam ni heure boo koy jàng muy gën a neex, du sàppi mukk, bis bu nekk yaa ngi ci même muy gën a neex. ngeen bokk fenn fu ngeen di jublu muy kaabatul musarraf. sunu boroom ni nag comme que lii am na nag fexe leen a xamante, te xamante bi kat li tax mu bëgg ko mooy ñuy dimbalante ci xel, dimbalante ci xam-xam, dimbalante ci alalu àddina, dimbalante ci dëgg, muñalanteet boole ci. waaye loolu taxul nu jug mbokk mi, li nu tax a jug mooy fam ko daaneele. parce que après bi mu ne li taxaarafu nag la ne inna akramakum, ki gën a baax ci yéen nga xam ne man validé naa ak mbaaxam, ñépp ni teg. ku nekk taxaw ubbi say ba jàpp ni danaan yow la parce que sa maam nii la sant, sinon danaan yow la parce que sa papa nii la mel. sunu borom bàyyi fa askan, bàyyi fa alal, ni inna akramakum indallahi, ki yàlla bëgg, ki yàlla wax ni mooy ki gën, mooy ki nga xam ne mi ngi jëfe li sunu borom subhanahu wa taala digle, mi ngi bàyyi waxuma def waaye jigewul lépp loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala tere na ko. wallaay ndeysaan. kon nga gis ni alxuraan ñëw na fa isaa nufixa fii suuri fala ansaaba wala yatasaaluuna la alxuraan wax. bu nu demee ba dekkal bàmmeel yi laaju nu diw fii nga sant, fii nga bokk ci groupe bi, déedéet. foofu kanu soxla mooy fa amma man saxulat mawazinuhu, ko am moyen la wax, koo xam ay jëfam yu baax bari na. kon nga xam ni mbaax nekkul ci alal, mbaax nekkul ci askan, mbaax mi ngi ci jub, mbaax mi ngi ci jub. ak koo mën a doon, ku la mën a jur, loo mën a am, bu fekkente ni juboo sa tànk jëloo ko teg ko ci siraatal mustaqim amul njariñ. kenn rek nga war a ñee ci àddina, ki la gën a jub, gën la ragal yàlla, kooku rek nga war a ñee ci àddina. mais laneen lu way doon ak laneen lu way am ci àddina jëru koo ñeewee. moo xam alal la, moo xam nguur. ak kum mën a doon it nag. ma ngi koy wax benn nit, ñu am lu ñuy wax mu naan ma diw daf koy def, ma ne ko diw moomu di ko def taxul mu baax. lu bon moom
bu ñëpp àndan di ko defi taxul mu baax. may doomu diw wala may soxna diw taxul mu baax. ma ne ko jox exemple ma ne ko lu mel ni alcool sunu boroom subhanahu wa taala daf ko tere. ma ne ko koo mën a gis doomu kum mën a doon nag nga gis mu di ko jëfandikoot ñu naa daf koy soppi def ko meew ak lii du moom ak doy waar rek baaxul tey baaxul démb baaxul suba te du mus a baax ak ku ko mën a def nag parce que lu sunu borom subhanahu wa taala tere la. koo mën a doon ku la mën a jur fekkee sa tànk tegu ko ci siraatal mustaqim ku am fayda na la fa bàyyi ku am fayda laa wax te xam parce que nag nit ñi sunu borom subhanahu wa taala moo leen moom. démb benn saydaa mi ngi jàng ndeysaan ñuy firi ci qul a'uuzu bi rabbin naas ma ne ko xoolal sunu borom subhanahu wa taala ñett yi mu jëfandikoo foofu rabbi naas maliki naas ilahi naas. rabbi naas lu muy jàngale yàllaay boroom nit ñi yàllaa leen moom kenn moomu leen. ku la bëgg a def loolu yàlla gërëmul lànkal. nit ñi yàllaa leen moom mooy seen boroom yàllaa leen fi indi te moo leen di delloo watit. kun naa yaay boroom jaam yi dañ lay nax doonoo ko boroom jaam yi kenn la muy sunu boroom subhanahu wa taala mi leen fi indi. maliki nas bi mu ci teg gis nga buuru nit ñi roi kan la sunu boroom subhanahu wa taala. keneen kum ci doon bu la nee buur nga dañu lay jey wala dañu lay nax. wala kaw siis bi nga toog sinon mbooloo mi la wër te du dara nag it nga naw ko ba tax nga jàpp ni yaay buur di def di dindi bu boobaa yow xamoo sinon ngay xoggaliku. alam naxluqum min maa in mahin sunu boroom ni subhanahu wa taala est-ce que du maa la bind est-ce que du maa la créé ci ndox mu doyee di mu salte ku ko la raxasu. doomu aadama buy soge gane àddina ku ko la raxasu bu génnee àddina ku ko la raxasu. waaw ñu may kooku ci ligne bi rek salaamaaleykum wa rahmatulah ñu may kooku nekk ci ligne bi rek. allo salaamaaleykum wa rahmatulah. allo waaw. waaw dama doon laajte kii Pape Diop. Pape Diop fan. su waroon def émission bi. kii de Oustaz Mbaye la tudd émission xam sa diine. Pape Diop est-ce que wàccul ba dem. waaw baax na jërëjëf. mi ngi doon def 20h ba 21h. waaw baax na jërëjëf. shukran macha allah. walla ndeysaan. dégg nga pour wax la nit bu demee bay xogaleku dem ba yor alal walla mu dem ba sunu boroom am lu mu sànnis ko tuuti rek as compati as nguur ñu naa ko DC walla ñu naa ko directeur walla ñu naa ko président te tur boobu ñu lay woowee du original copie la ba tax nga yëg sa bopp di not nit ñi walla ngay ànd ak ñoom ci loo xam ni du dëgg nga teg ko ci sa bakkan boo tolloo ci sukuraat rek rëccu ko
halaka anni sultaaniya ma agna anni maaliya. wallaay ndeysaan mu ni alal jeeg nguur sama yoroon yépp amul dara lu mu ko jëriñ te booba mi ngi toll ci sukuraat. pour wax la yooyu jay la rek, yooyu jay la rek wallaay ndeysaan. kon bu ko defee jaam bi mu fexe ba am laabu xol, mooy xol bu set. ndax ci bi muy door léegi wax naa la ni la sama buur di seen buur di borom asamaan ak suuf waxan na ni yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allahu bi qalbin salim. nee na bisa ngi ci bisi alal joo mën a yor ci àddina, say doom lu nu bari bari rek lu nu mën a yor, amu fa benn njëriñ lu dul ni danga faa indaale xol bu set wicc, xol bu yàlla kese nekk. kon taxaaratul maxnawiya ñu koy wax taxaaratul xal bu pour defar xol, setu xol, parce que bala nga ñëw ci setu ay njàppoog ay setu sangu set ak ay set dugg toilette, da nga ci biir da nga am taxaaratul baataniya ba pare. parce que sunu borom subhanahu wa taala daf ni xajuma ci àddina bi moo tax wàccul. jàkka yin koy moomaleel sax xaju ci, mooy dañ ko koy moomeleel jàkka yi. danaa néegub yàlla la waaye est-ce que dañ ko koo tuddee, est-ce que nangu na ni néegub yàlla la? parce que bu ne néegub yàlla ba pare ñu naan nangam diwo ñooma ko moom ak nangam, kon dèjà yàlla leen tuumaal. dañ ko koo tuddee rek naan néegub yàlla la. mu ni sama jëmm jéeg ni mu réyee nga xam ni xajul ci àddina, xajul asamaan, xajul fenn, am na def fu mu xaj. ñu ne ko fan, muy xolub jaam bu ma gëm, ku gëm ni maay boroomam, gëm ni maa yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, gëm téere yi jóge asamaan, gëm ni malaaka yi ay mbindee fi sunu boroom la subhanahu wa taala, gëm ni bisa ngi ñëw ñu taxaw ci kanamu boroom bi mu réglé nu kenn par kenn. gëm li sunu boroom subhanahu wa taala dogal, moo xam neex na la moo xam naqari na la, mais nangu nga ko. comme na ko Seydi Hadji Malick doon waxee, wa radani bil qadaara bil musabbirani ala balaaxika ya rahmanu ya allahu. mu ne lépp lu sunu borom dogal rek moom accepté na ko, nangu na ko. mu ne jaam boobu de moo xam dafa xees, moo xam dafa ñuul, moo xam dafa njool, moo xam dafa gàtt, moo xam góor la moo xam jigéen, ak làng bu man di làkk rek, nee na xolam boobu man xaj naa ci. boo dikkee danga ma ci fekk ma loose ci frenkulaayu ci toog. moo tax boo demee ci téere boobu ñuy wax làq jariñu, mag ña koy wax làq jariñu, muy ku ko maîtriser di nga jariñu. arab di ko wax lax dariyu, olof mooy wax làq jariñu, mag ñi ñoo ko daan tuddi noonu. làq ñu ne ku ko làq rek, ñu ne ku ko maîtriser rek jariñu. moo tax dañi nit ki bu xisee majeur lenn rek la war a jëkk def,
fexe ba am ngëm yàlla gu leer gu wér. kenn julli loowu ko kenn wóorloo kenn defu ko dara na defar xolam rek ba xol bi yàlla kese nekk ci. awwalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi. dégg nga ko ndeysaan, nit ki bu xisee mosul li mu war a jëkk a def mooy lan? defar ngëm yàlla am. xam ne kat yàllaay buur bi ko bind te yàllaay ki ko moom, mooy rey mooy dundal, mooy joxe mooy xañee. nit ki bu xisee xam loolu, parce que nga jàngat ci est-ce que xam nga ne rasulullahi jamono yi mu nekk Màkka di woote yépp, parce que mën nga ne lu jige fukki at, parce que mën nga lu jige fukki at lenn rek la doon def, baatu laa ilaha illallah moom la doon def ci nit ñi, fexe ban gëm ni yàlla kenn la, amul kenn ku nu war a jaamu ku dul sunu borom subhanahu wa taala. moo tax mooy régler sa ngëm yàlla. li mu nekk Màkka ay kit li ci ëpp lépp da nga yaakaar ni julli woor asaka yooyu daa ñëwandoo, déedéet, yooyu yéex naa ñëw, dernier moment li ñëw. woote na Màkka lu yàgg loo xam ne rek laa ilaha illallah seydina muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñaar yooyu rek la doon tasbit. moo tax Laxdari yi dikk ni kat boo xisee mosoor li nga war a régler dëgg-dëgg mooy régler sa gëm yàlla, mooy nit ki na régler gëm yàlla am ba pare fexe ba xolam bi keneen du ci nekk kudul yàlla. parce que keneen koo ci dugal kudul yàlla bisa ngi ñëw nga génne ko. ndax léeg-léeg ma ni bu fekkente ni nanguwoo jaamu yàlla di nga jaamu sa moroom, mooy boo sonnalul yàlla sonnal sa moroom. boo ragalul yàlla sa borom subhanahu wa taala ragal nga lu yàlla bind. am ci mbindeef yàlla yi am na yoo ci ragal, moo xam nit la moo xam rab. te boo sonnalul yàlla du la tee sonn, ci coono ngay dëkk. Omar ibnu Xataab dafay dox ci yoonu Medina bi ba dajeeg ndeysaan benn yahud mi ngi ñaq tooy xib, mi ngi pënd ndeysaan, bët yaa ngi xóot ngir coono, mu nekk ci dang-dang joo xam ni ndeysaan kenn xamu ko. ndeysaan Omar radiyallahu anhu daal di bënn bëtam ndeysaan di jooy jooy yu metti. ba yahud bi mujj ni ko yaa Omar maa yubkiika, looy jooy ndeysaan, lu xew ba jàmm, lan nga réerle? mu ni ko dara. mu ni ko lan nga ñàkk? mu ni ko dara. mu ni ko waaw ban problème ba nga am ba tax ngay jooy jooy yu mitti yi? mu ni ko sama xel dafa dem ci alquran. mu ni ko lan ci? mu ni ko sunu boroom amilatun nasiba jami wax ci liggéey boo xam ni teel a xëy guddee wàcc dang-dang ju métti joo xam ni nasiba coono kese la. amul fayu yàlla. xam nga maa ngi ci naa la
soo toppul yàlla topp sa moroomu doomu aadama, boo sonnalul yàlla sonnal sa moroomu doomu aadama. te li la doomu aadama bi teg muy gën a métti li la yàlla teg, parce que yàlla mi la bind xam la, xam li nga àttan ak li nga àttanul, lépp lum la defloo rek mën nga ko. yàlla lépp lum la defloo rek àttan nga ko. sa ruux àttan na ko, sa tempérament àttan na ko, sa yaram àttan na ko, sa wér-gu-yaram àttan na ko, sa xel àttan na ko. parce que sunu borom subhanahu wa taala du weddi boppam. moo wax ni laa yukallifu llaahu nafsan illa, yàlla amul benn jaam boo xam ne teg na la loo xam ne àttan na ko wala mënoo ko. ma ni waaw, nga jàngat tubaab bii comme mooy defar oto, sinon téléphone wala machine ci machine yi mu defar, mu wax la ni machine bi mënul dépasser poids bii. masalan bu doon oto ñu ni kat warul dépasser nangam bi ci ay kilo, moo xam 400 kilos la moo xam 500 kilos la. comme moom mi defar loolu moo seet li mu man mu kii ko, wala bu dee téléphone kat mu ni la kat mémoire bi mën na jël temps du ko dépasser. kon sunu borom subhanahu wa taala mi defar nit, kon lépp lu mu yëkkati jox ko nit àttan na ko. nangoo def ak bañ a defa ci nekk. xale yi maanaam ndeysaan dañ doon jàng ci zakat muy asaka. man léegi man wax masalan man li fi na xoolal sunu borom subhanahu wa taala, xoolal bu fekkente ni da ngay génne asaka, lu mel ni 1 million boo ko amoon xoolal 25 000 nga ca war a génne, parce que 1000 francs bu nekk 25 la, 5000 bi 125 la, 50 000 bi 1250 la, 500 000 bi di génne 12 500, 1 million bi nga war cee génne 25 000 te 25 000 ngay génne dina am at. ma ne da ngay xool loolu, xoole 1 million sunu borom subhanahu wa taala may la ko, nga xam ne yaa ngi ko denc ci banque bi 1 an ferme. tey la leen le 1er décembre, yaa ngi ko denceen le 1er décembre 2022 ba le 1er décembre 2023, nga xam ni laaloo ko nga war caa génne asaka. ma ne xoolal 1 million bi ni mu baree 25 000 francs la ci sunu borom subhanahu wa taala laaj, nga lànk nanguwoo génne asaka. doomu aadama comme yow ñëw forcé la, waxuma nga am 1 million, mu fekk la ak 200 000 nga yor ko, mu nangoo jël 200 000 yi lépp bala noonu nga tëdd. tabaski jot mu la jox ma xaru tabaski, wala jox ma nagu gàmmu, wala nagu màggal, wala nagu ziyaar, te yow benn bii rekk nga yor. wala mën na am lii nga koy jox sax yaay wër di ko laaj ci nit ñi pour mën koo yóbbu. yaa xayti, est-ce que xel nangu na ko? ak booleeg nag xoolal sunu borom tuuti la laaj, te lim la laaj nangu woo ko. ba tax na mbokk yi ñu ngoon ci tahaara, ñu loon tahaara yanqasimu ala qismayni. xismul ula mooy tahaaratul mahnawiya, maxna yow mooy laabu baatin, muy laabu biir, muy tahaaratul qalb, mooy lan defar sa xol. parce que ci bi ni commencé neenan la nit ki bu fekkente ni amoo laab, amul sa benn jaamu yàlla boo xam ne dina dem. boo amul crédit doo mën a woote, waaye boo laabul it doo mën a dem. dégg nga ñu jëkke ci laabu xol,
boo demee ci maida sunu borom subhanahu wa taala mi ngi naan da nga maida sax nisaa yi inna allaha la yaxfiru an yusrika bihi wa yaxfiru ma duna zalika diglu bu baax sunu borom subhanahu wa taala li muy wax parce que dañoo ñëw ci war a defar xol parce que xol boobu fi la sunu borom subhanahu wa taala di logé mu ni inna allaha dëgg-dëgg yàlla laa yaxfiru du baale an yusrika képp ku ko booleeg nguuram gi ci ak kaneen moo xam nga di ko jaamu boole ko kaneen wala nga gëm ko boole ko kaneen ndax gëm bu nu koy def yàlla lañ koy def yaakaar bu nu koy def yàlla lañ koy def jaamu bu nu koy def yàlla la ñuy jaamu moo tax sunu borom subhanahu wa taala ni sées bii ma toog man rek maay ki ci war a toog boo ci indee sa xarit wala sa mbokk wala comme doon nga bëgg ñoo boole ma bàyyi kon bokkaale war na noo xam mooy lan mu ni inna allaha dëgg-dëgg sunu borom subhanahu wa taala laa yaxfiru du baale an yusrika bihi képp koo xam ne boole nga yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak leneen waaye nag leneen loo mën a def ci njuumte nga jéggulu ko te doo ko defaat sunu borom mën na la ko jéggal mu ni waaye nag moom sunu borom de yaxfiru dina baale maa duna zalika beneen tooñ bu bokkut ak bokkaale kon bokkaale moom daf ko bañ a bañ ba neenal du ma ko baale li man yasa ku ko neex nag la koy baal dégg nga boo demee ci suratu nisaa yi am na fu mu naa innahu dëgg-dëgg nag man yusrik billahi képp koo xam ni bokkaale nga yàlla fa xad xarama allahu sunu borom subhanahu wa taala araamal na alayhi ci waajoo ji nga xam ne moo ko bokkaale aljannatu ajjana mooy yaramam araam na ajjana wa mawaahu dëkkuwaayam muy toppwaayam annaaru mooy sawara wa mali zalimina déej waay way tooñi ki tooñ ba tax mu bokkaal yàlla min ansaari kenn koo xam ne mën na koo dimbali ci bokkaale boobu mu bokkaale dem ñaan intervention ba sunu borom génne ko sawara mu ni déedéet kon mbokk yi war na noo xam lan mooy bokkaale bokkaale nag taas la moo tax jaam bi na jëkk am taxaaratul xal bu mooy defar xolam ba pare parce que xol bi sunu boroom subhanahu wa taala bi mu ko koy jox dafa blanc amul benn tache bi ko sunu boroom subhanahu wa taala di monter dara nekku ci yàlla yi kese ci nekk dafay dem ba environnement bi nga nekk muy bii abi léeg-léeg ñooy dugal ci sa xol la neen nga dem ba dugal ci sa xol la neen loo xam ni bokkul teg li ci war a na nekk parce que xol yàlla kese ci nekk kon jaam bi na fexe ba am tahaaratul xalb parce que boo amul tahaaratul xalb sa benn jaamu yàlla du dem parce que kuy bokkaale yàlla jëfam zéro la yonent bi mi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam moom lañu sunu borom joxoñ ni na ngeen ko déglu te na ngeen ko topp
dem na ba ni sax bu fekkente ne bëgg ngeen a nekk sama xarit ma bëgg leen topp leen ko mooy rëdd wi mu leen rëddal ni jaar leen ci rëdd wi jaar leen ci in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni pour nga nekk xaritu yàlla mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rëdd wi mu jaar te jiite ko nekk ci kanam toppal ci kaw rëdd wi mës na toog ci kaaba gi ndeysaan saxaaba yu wër ko mu ni leen ndax tey duma leen jàngal wala tey duma leen wax bakkaar bi gën a màgg ci bakkaar yi saxaaba yi daal di yàkkamti ni ko waaw waaw yow soppee yàlla bi xamal nu ko ndax bu nu ko xamee ñu man ko moytu mu di ko lim bi mu koy tudd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ni ñett la ni bi ci jiitu mooy bokkaale yàlla te nag it nag war na mën a nekkit nag xam nga lan moo tax ba dara du lan dara yàgg yàlla la doomu aadama bi ci biiru yaayam moom ak yàlla rekk du baay du yaay du sëriñ du xarit nga xam ni biiru jigéen mooy atelier sunu borom subhanahu wa taala fa lay liggéeyee nga xam ni jigéen sunu borom subhanahu wa taala moom la wóolu ba tax mu dénk ko te atelier boobu sunu borom subhanahu wa taala amu fa tournevis atelier boobu di biiru jigéen sunu borom subhanahu wa taala amu fa martu bu muy daajee atelier boobu nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala fa lay defere doomu aadama amu fa tiñaag du pont du kol kirisi bi doomu aadama bi nekk toq ndox bay nekk deret bay nekk morso yàpp di suux dem ba nekk jëmm sunu boroom subhanahu wa taala monte bët monte nopp ci bopp bi sax fàttewul karaw ba ci weyi booy ñëw danga koy indaale moo xam weyi loxo la moo xam weyi tànk yàlla rekk nekk ci biir bi di def li mu war a def dem ba bi daa am kii de ndeysaan ngeen baal na tuuti dañoo amoon tuuti kii rek ñoo ngi koy jéggulu ci wàllu machine micro bi amoon jafe-jafe ndeysaan nga nekk bébé munu goo toog yow ak sunu borom subhanahu wa taala mu fexe ba nga mën a toog kenn fekku ko ci dama lay wax sunu borom subhanahu wa taala li tax mu dem ba mu ni nanguma
fi sunu borom subhanahu wa taala jaar ak yow ngay bébé mënoo toog ndeysaan ngay bébé xam nga dama lay wax sunu borom subhanahu wa taala li tax mu ne kat du nangu kenn bokkaale ko nga koy boole kenn wala nga di ko jéem a yemale kenn sinon jaamu gi nga koy jaamu nga koy boole keneen di ko jaamu wala nga dem ba jël moom place am nga di ko jox beneen nit wala nga di ko jéem a comparer moo tax mu ni moom du ko baalee muy la nee naa la léegi fi mu jaar ak yow bi nga dul woon dara dem benn toq ndox ba mu nekk benn deret bu woy dem ba nekk benn morso yàpp muy sóox dem ba nekk jëmm sunu borom subhanahu wa taala monte la cër xoolal bët bi xoolal nopp fa mu ko génnee pourtant même atelier boobu nga xam ne moom la sunu borom jël wóolu jigéen dugal fa pont amul tournevis amul col kirisi amul marto amul teñaag nga nekk foofu fa jaxalnaahu fi qararin makin illa qadaril ma'lum ba temps ba nga fa war a def jot sunu borom fexe ba nga ñëw ci kaw suuf mu may la énergie ngay nokki te laaju la fay munoo toog sunu borom fexe ba nga mën a toog mu fexe ba nga mën a raam yow ak yàlla rek xoolal kéemaan boobu xoolal sa ravitaillement fi mu la ko dencal jox ko sa yaay nga xam ni buur bi kenn la gis nga jigéen bu amul doom même bu nàmpalee meew du génn mais pourquoi bu amee doom meew du ñëw ça veut dire que dund xale bi moo ci nekk sunu borom subhanahu wa taala transféré ko ci moom pour xale bi mën a dund dem ba sunu borom jàppale la nga mën a raam dem ba nga mën a taxaw commencé mën a dox te yàlla moo def loolu amul benn doomu aadama bu ñëw defal la loolu dem ba nga mën a wax ju set dem ba mën a liggéey di xëy ko wàcc di dem ak ñëw léegi nga bàyyi fii yàlla moom mu di jël doomu aadama comme yow teg ko palaasu yàlla moo tax sunu borom wax li mu wax inna allaha la yaxfiru an yusrika mu ni man duma baale moom ku ma bokkaale ku ma boole parce que fi ma jaar ak yow kenn jaaru fa ak yow mu ni baneen tooñ boo ma tooñ nag da nga tarde julli wa yaxfiru ma duna zalika mën naa la ko jéggal man nga defaat beneen fat ma baal la ko mais bokkaale ma moom duma la ko baal parce que war nga xool moo tax mu ni xutila insaanu ma akfaruhu yàlla dina duma nit parce que nit naka la mën a weddee yàlla min ay sa in xalaqahu ci lan la ko sunu borom subhanahu wa taala bind min nutfatin xalaqahu fa xaddara nee na suma sabila yasara muutul ko porte boo xam ne fi lay mën a jaar pour ñëw ci àddina mu ni waaye bu nekkee ci àddina ba dat bi jeex suma amaatuhu fa aqbara bu faatoo suul leen ko kon sunu borom wàcce nag doomu aadama kon nit lu ko war il faut mu jëfandikoo xelam moo tax bokkaale nee na duma ko musa baale moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ala dama ni unabbiukum ndax duma leen xibaar unabbiukum ndax duma leen xamal bi akbaral kabaa'iri bakkaar bi gën a màgg ci bakkaar yi salaasan yi di ñett nga xam ne ñetti bakkaar yi mooy bakkaar yi ci gën a mag xaalu tontu nañ ko ñoom waa Màkka ya mu toogaleen ca Kaaba ga ni ko balaa aha kay balaa waaw yow Seydina Muhammad balaa ya rasulullah xaal yonent bi commencé al israaku billahi muy bokkaale yàlla mooy bakkaar bi gën a màgg ci bakkaar yi mooy ci première
ñu ne ko ak ban mu ni wax xuququl walidayni ak amee sa ñaari waajur ak ñàkk a respecté sa ñaari waajur ñàkk a fonk sa ñaari waajur di merloo sa ñaari waajur toppoo seeni ndigal ci lu neex yàlla. wërsëg bi la sunu borom subhanahu wa taala dénk dundaloo leen ci dimbaloo leen ci defaloo leen ci. léeg-léeg ma ni xaw ma bulletin de naissance xaw ma moo jiitu bulletin de salaire bi nga am ba tax nga bàyyi sa yaay fële à côté wala nga bàyyi sa pap fële sa à côté lan nga jëkk am kayitu juddu est-ce que bu la sa yaay amuloon di nga ñëw bay am liggéey. dégg nga moo tax mu ni ñaareelu bàkkaar bi mu ni tooñ sa ñaari waajur am na ci ñoo xam ne ci merloo seen waajur rek lañ dëkk bu nee defal nga bañ bu la teree nga bàyyi ngay def. te am na fu sallallahu alayhi wa sallam jàngale ni ridallahi fi ridal walidayni pour sunu borom kontaan mooy say ñaari waajur kontaan waaye boo yëgee ne say ñaari waajur mer nañ ci yow rek yëgal ni sunu borom subhanahu wa taala moom it mer na ci yow xoolatul say julli xoolatul say woor. gis nga dem na ba ci biir sax am na fu mu naan aljannatu taxta aqdaami ummahaat ndeysaan dem na ba ni àjjana mi ngi ci suufu tànku yaay muy ça veut dire que pour ñu nangul la say julli nangul la say woor mooy da ngay topp sa ndigali ñaari waajur topp lu neex say ñaari waajur ndax say ñaari waajur duñ la digal mukk lu naqari yàlla parce que ci diine lan la juddulu ci diine lan la yar ñoom diine la ñuy jëfandikoo kon duñ la dugal ci lu diine gërëmul. moo tax mu ni boo bëggee am àjjana daal mi ngi ci sa suufu tànku yaay muy ça veut dire que del jiga say waajur saa su ne. dégg nga ndeysaan mais ñetteelu bàkkaar bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bokk na ci bàkkaar yi gën a mag te boobu nag gis nga su sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne alaa unabbikum bi akbaril kabair dafa tëddan soonu bi mu waxee première bi muy al israku billah dafa soonu de ni mu soonoo nii muy tëdde wet samp coñcoom jël loxom bi teg ci lex bi nee na sensewul position bi muy wax xuququl waalidayni ak ñaari waajur sensewul position bi mais troisième bàkkaar bi mu koy wax dafa jug toog fa xaala mu ni ala wa xawlu suur ak wax ju bon wax ju ñaaw di ko répété ba sax ñi mu toogaleen dañoo yàkkamti woon mu noppi di ko répété ba ñaqtooy xépp ndeysaan wa xawlu suuri ala xawlu suur muy wax ju ñaaw wax ju bon moo xam nga def ko ci sa moroom yaa xam danga ko tuumaal yaa xam danga ko taqal yaa xam danga ko fen wala da nga yàq deram ci lu mën a doon mu ni loolu bokk na ci bàkkaar yi gën a mag bokk na ci bàkkaar yi gën a mag kon bu ko fee mbokk yi nit ki day defar xolam fexe ba xam ni yàllaa ko bind yàllaa ko moom bi ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala di indi tàgguwul kenn laajul xalaat bu ko sunu borom subhanahu wa taala soxlaa ba war koo delloowaat mu ñëwit tàgguwul kenn laajul kenn xalaat it moo lay jël sil boppam yóbbu la kon yàlla moomu li mu dig leen na nga ci nekk li mu tereet na nga ko bàyyi nga fexe ba bañ ko bokkaale bokk na ci bokkaale nag waat ci sëriñ bokkaale la donte ni miin nanu ko ñun dañu ko miin xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy boole yu bokkul
parce que nangam yoo xam ne nit ñi dañ ko miin mais ñëpp miin ko taxul mu doon lu dagan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bu ngeen waat ci seen baay yi bu ngeen waat ci kenn kuy waat na nga waat ci yàlla boo demee bay waat te munoo bañ a waat na nga waat ci yàlla mooy na nga ni billahi wallahi wataalaahi loolu de waat la non billahi lazi la ilaha illa huwa waat la wa rabbul kaaba tit waat la muy maa ngi waat ci borom kaaba gi muy yàlla kuy waat ci yàlla ngay waat waaye barki sëñ diw ak loolu ci cirque la bokkaale la kenn du waat ci nit kenn du waat ci nit bu la neexee mooy li am bu la naqareet mooy li am kenn du waat ci nit yonent bi moo ko wax te yonent bi lépp lu mu wax dëgg la te moom la yàlla yónni ñun nag dañu ko miin muy fii Sénégal loolu leen xam ñépp a ci am muy tijaan bi boo waxee barke Alaaji Maalik lay wax wala barke sëñ Babacar murid boo waxee barke sëñ Fàllu barke sëñ Tuubaa loolu miinees nan ko dañ ko miin waaye nag taxul mu doon lu baax sëriñ kenn du ci waat kenn du waat ci nit kuy waat ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala ngay waat kon waat ci bokkaal yàlla la bokk jaamu nit it ci bokkaal yàlla la bokk nit kenn du ko jaamu nit kenn du ko jaamu yàlla la ñuy jaamu bu dee gëm yonent bi la ñuy gëm moom la ñu yàlla gëmloo moom la ñu yàlla gëmloo moom la ñu yàlla topploo parce que yonent bi sunu borom subhanahu wa taala mi ko tànn du ko juumloo parce que gëm dafa doy waar muy xol ndax bu dee yonent bi gëm nga ko lépp lu mu la wax rek dëgg la mais bu dee beneen nit mën nga ko gëm pourtant doomu aadama la mën na juum mën na fàtte yooyu yëpp mën na am moo tax gëm yàlla lañ koy def ak yonent bi loolu tax sax ngay wax ashadu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah waaw foofa lu mat a def très attention léegi la ñu ne yow gëmoo diw déedéet gëm ci boppam yàlla lañ koy def ak yonent bi gis nga sax sànq bi ma lay wax ponki ngëm man ni la 6 la mooy gëm ni yàlla am na mooy sa boroom benn gëm ni yonent bi yàllaa ko yónni kon ko yàllaa ko yónni mooy des koo war a topp ay ndigalam dañ koo war a jëfee li mu teral des ko war a bàyyi gëm alxuraan ni waxu yàlla la gëm malaaka yi ay mbindeefi yàlla la yàllaa nu boole ak ñoom am na malaaka bu nekk côté droite lépp lu baax loo def mu bind ko am na bu nekk côté gauche lépp lu bon loo def mu bind ko kiraaman kaatibuuna ya'lamuuna maa taf'aluun alxuraan a ko wax am na fu mu naa ci wasamaa'i wa taarixu maa adraaka maa taarixu an najmu saaxibu in kullu nafsin lammaa alayhaa xaafis in kullu nafsin kenn ku mu ci mën a doon rek lammaa alayhaa xaafis boole naa ko ay malaaka kon malaaka yi donte gisoo leen nga gëm ni am nan ginnaaw bi nga gëmee yàlla gëm yonent bi nga gëmee yàlla gëm yonent bi gëm alquran ni waxu sunu borom la subhanahu wa taala moo ko jox jibril mu jox ko seydina muhammad mu indil ni ko gëm malaaka yi parce que malaaka yi am na ñu nekk asamaan nekk am na ñu nekk suuf am na fu naa tanazzalu malaykatu wa ruuhu fiihaa guddi laylatu xadar googu malaaka yi di wàcc donte mënoo leen teg bët boo nekk ci biir bàmmeel am na malaaka yu la fay fekk am na malaaka boo xam moo war a jël si sa ruux boo faatoo nga xam ni malaaka yi am na loolu nga gëm ko nga gëmit lu mel ni bisu pénc am na bis boo xam dina ñëw yàlla dajale mbindeef yépp asamaan si ngay gis sunu borom démonté ko étoiles yi muy bidéew yi ak weer wi yépp sunu borom démonté ko lem asamaan si sëpp tëg na lee jël suuf si mu lem ko moom it comme bassan teg ko ne lee géej gi ngay gis ak ni mu baree ak ni mu rée sunu borom subhanahu wa taala wiide ko ba mu jeex takk dootu ci gisati benn ndox
montagne yi ni mu réy ak ni mu guddee ak nu mën a mel moom montagne yi sunu boroom doxloo montagne yi ba mu ñëw mu nekk aération poussière nga xam ni bis boobu dina ñëw sunu boroom subhanahu wa taala réglé jaami kenn par kenn yawma yaqumu naasu li rabbil alamin bis bi nga xam ne ci la ñuy taxaw ci kanamu boroom bi muy nga gëm bis boobu boo paree nag nga gëm nag dogal yi li sunu borom subhanahu wa taala dogal ci addinaam bi gis nga ñu bari li leen indi problème muy ñàkk gëm dogal ñu bari li leen indi problème muy ñàkk gëm dogal nit mayul boppam bu dee alal la am yàllaa ko ko jox nga gëm ko nga nangu ni kat lii dogalub yàlla la bu dee xam-xam nga nangu ko ni yàllaa ko ko jox waaye ñàkk koo nangu moo waral nga di ko iñaane di ko taasal sa dëkkandoo am na alal nga naa da koo lijjanteeg carte laak lu ne nga dugal loolu ak mooy gëmu yow gëmu ni yàllaay joxe te yàllaa ko jox bu dee xam-xam noonu bu dee la nee nit noonu léegi nag nga topp ca loolu sunu borom dogal ci moom yow nanguwoo ko gëmoo yàlla parce que boo gëman yàlla da ngay xam ni nit joxul boppam bu nit doon jox boppam yow moom yaay ëppalee wala li ci moom du dem ci moom ci yow lay ñëw yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy séddalee loolu il faut nga nangu ko lu nit ki am nga yéene ko ko te ñaan yàlla mi ko jox yow yal na la jox lu mel noonu mais ñàkk gëm dogal moo indil ñu bari problème ñu bari li indi soxor li indi iñaan li indi jëw yépp ñàkk nangu dogal nit ki lépp lu ko yàlla joxe rek nga di ko xajamal kon mbokk yi loolu daal la ñuy gëm moom la ñuy dugal ci xol mooy dëgg keneen kum ci doon nag mën ngeen a ànd ci confiance bu la joxee lu la doy nga nattale lim la jox ak li yàlla joxe bu fekkente ni benn la mais bu dul benn da nga topp li yàlla wax laa taaxata lil maxluuqi fi masiyatil xaaliqi bul topp benn doomu aadama bay mooy borom bi bay mooy ndigalul yàlla parce que bu la sunu borom subhanahu wa taala di caravasser moom du ko fekke te yonent bi rek la yàlla ni kat bu leen joxee jël leen bu leen teree bàyyi leen fa maa ataakum rasul fa xusuhu wa ma nahaakum fantahu bu leen digalee def leen bu leen teree bàyyi leen lu tax mu ne parce que du waxee ba kanam mais bari na kuy wax intérêt bu intérêt lay wax bari na kuy wax intérêt ma ko tax di wax lu ko may daraja sinon lu ko may mbooloo wala lu gën a duufal poosam wala mi ngi wax ay ngëmu pour nit ñi topp ko yonent bi rek moom la ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waxulewul intérêt parce que bu li muy wax rek information la boo xam maa ko jox pour mu annoncer ko moo tax léeg-léeg ñu naa sëñ diw ma ne ko sëñ diw moom lu mu mën a waxee nag lu ne xool la ni doon parce que sunu borom daf la jox xel wàccoo na ak yow xel mi la jox léegi wàccoo na ak yow xel mi nag pour ngay xalaat te li ma jaaxal nit ñi nangu nañ ku leen nax ci diine mais nangu ku leen nax ci alal fi ne koo ci jox foo bii xam na ko te nga nangoo jël sa diine yow jox ko nit te nangoo jël sa avenir di ko jox nit sa diine daal yi nga xam moo jëm fële moom nga jël ko jox ko nit di yaakaar mu ne naan nangam te pourtant moom de loolu mu lay dig fële est-ce que war na la ko fiit est-ce que fii moo la jox place bi ngay liggéeyee sa courant boo fayul kuy fay sa ndox njaboot gi la yàlla dénk boo liggéeyul fu ñuy dundee kuy fayal seen njàng kon keneen bu ne ëllëg maa la ameel àjjana mais xoolaat ko xalaat ko xam ne boo jaamul yàlla da ngay perte boo jaamul yàlla da ngay perte ñoom seen bopp lañ doon jaamul yàlla Seydi Hadji Malick boppam la doon jaamul yàlla Cheikh Ahmad Bamba boppam la doon jaamul yàlla Cheikh Ibrahima Niass boppam lañ doon jaamul yàlla
ñoom seen bopp lan doon jaamul yàlla. yow kay da nga naan fexeel ba mën a mel ni ñoom bokk waaye bul bëgg ñu lonkaale la. xoolal Seydi Hadji Malick fi mu jaaran ci ragal yàlla, fi mu jaaran ci nangoo jaamu yàlla, yow jéemal loolu. Cheikh Ahmad Bamba kazalika, waaye lànk nangoo def li yàlla digle te jàpp ni bëgg Alaaji Malick rek moo lay yóbbu àjjana wala bëgg Sëñ Tuubaa rek moo lay yóbbu àjjana. sa bopp ngay nax rek. xaalis bi nga ko bëggee da nga ko liggéey, da nga dem wuti ko def ay démarches pour am xaalis. kon soo bëggee ngërëmal yàlla da ngay jëfe li yàlla digle soo bëggee ngërëmal yàlla. mbokk yi bu ko defee suñ la soo jeexul ñoo ngoon ci taxaara. tey taxaaratul xal bi lan indi woon muy wàllu fexe ba nit ki xolam mu fexe ba yàlla kese nekk ca. ndax yàlla kese bu ci nekkee mooy tax nga man nangoo mën a jaamu yàlla. mais bu ca leneen nekkee lu bokkut ak yàlla rek pour nga jaamu yàlla du yomb. mooy laabu xol la bu yàlla may dund ak fekke ba àjjuma bii di ñëw ñu continuer ak yéen ci beneen laabu cër muy laabu ndox. lu mel ni toilette, ban façon ndox lan war a siwoo, ban façon ndox la ni jàppee, ban suuf lan war a tiimee, ban ndox la ni sangoo set, lan mooy dindi sobe, ndox boobu ndoxu lan la. loolu boo nu toppee àjjuma bii di ñëw incha allahu bu neexee yàlla, parce que laab la woon ñu séddale ko ci ñaar. benn bi mooy laabu baatin, mooy laabu ci biir ak laabu ci biti. parce que bala ngay laab ay cër il faut nga defar xol bi ba pare. bu koy fee mbokk yi ñoo ngi leen di santaat, ñu ngi leen di gërëmaat, di leen jégglu lépp loo xam ne jum na rek mbaaxook sunu boroom la. waaye lépp loo xam ne lu dul noona na ngeen xam ni matadi doomu aadama la, parce que doomu aadama yàllaa ko binde ci matadi. suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg mooy leen jub rek, wax lu jëriñ nit ñi rek leen ci aman yéene, mais amuñu ci yéene. donte bu dënn bi tàngee ak fat-fat ji na ngeen ni ko jéggal te xam ni yéene ji mooy lu baax. bu ko fee mbokk yi ñoo ngi leen di balwaat ak bu baax a baax, di nuyuwaat DC muy Seydi Wuri Ba, di ko ziyaarawaat, di ko joxaat wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ñaanal Jamaa TV sunu borom subhanahu wa taala yal na ko yëkkati ba àddina yépp dégg ko, àddina yépp gis ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. may dem ba Wakaam nag ci monument cité Alaaji Malick di nuyu sunu xaritu bopp muy Serigne Hassan Jaxate, papay Salimata di papay Padudu, di ko nuyu di ko ziyaara. Sëñ Assane ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ba yaa ngi am jàmm. di nuyu njaboot gi ak soxna yi. saa su ne rek lañ daan wax Assane ay nit duñu boole seen bopp, yàllaa leen di boole, yàllaa nu boole. muy ku baax di ku bëgg diine, rawatina diine, di ku bëgg diine, di ku bëgg alxuraan ndeysaan, di ku lewetit nag aussi toot, ku mën a maslaa, ku mën a rafetal, di ko tabee. sëñ Assane ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na yokk xewal yi, may la gudd fan gu ànd ak wér, ànd ak teraanga, ànd ak sutura. ginnaaw bu nuyu Assane ba pare sant ko gërëm ko, di dem ba Mbuur di nuyu sunu xaritu bopp moom it ku mel ni sëñ Ahmed Cissé, Amadou Xule di téyeer nekk fee ci Mbuur, di sunu wóolere, ñu jàngandoo màggandoo di xarit, di borom kër wu Faatu Xule, ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziyaara, di nuyu mbokki Mbuur yépp it nag it. mais bu ñu génneet di dem ba dëkk bu ñuy wax Mbaraglu Xule, di nuyu moom it koo xam ne kenn la ci ñun mooy Xaadim Sarr, ma nga fële ca Espagne ndeysaan, mi ngi nuy topp ci YouTube bi, dinu topp ci Facebook bi, dina topp saa su ne, moom it di kenn ci ñun, di borom këru ki ne Xule. Xaadim ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal sunu borom gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga ak jàmm, yal na la ko yàlla defal. mais den dem nag ba fu mel ni Padoa Sopris, di nuyu yaay Adja Seynabu Kan, ca mbaax ga, ca sell ga, ca yiw ga, ca set ga, ca bëgg ga diine, ca bëgg ga alxuraan, bëgg ga taliba cheikh. day wax ni yaay Adja Seynabu Kan ku bëgg Seydina Muhammad la, waaye ku bëgg Seexu Tijaan la, waaye ku bëgg waa kër Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. yaa Adja Seynabu ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. bu nu génnee nag dem ba fële ca asalem Grand Médine, di nuyu sunu yaayu bopp muy yaay Adja Fatimatu bintu Rasul Caam,
di bàyyi fàllu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di soppee Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Serif yaay Adja Fatou Bintou maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara di yaay ci ndey Mati Thiam di yaay ci ndey Mareem ndeysaan di ko baax ku sell ku yiw ku bëgg diine ndeysaan nga xam ni mu ma daggaleen biyee yóbbu ma fees ma siyaari Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Serif yaay Adja Fatou Bintou ñoo ngi lay njukkal ñoo ngi lay ndokkeel ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu dolli laa taxawu zahiran wa baatinan bu ko defee mbokk yi xam naa rek ñoo ngi wàccee foofu sunu kàddu di wax ni in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah